day ak bàyyi kenn waxuñu ko lu si internet bi lañ ko yëgee ku ci mel ni man ma woo suñu maître bu ma woowee suñu avocat mun ma carrément loolu amul yaa ngi dégg après si ëllëg sa si laa ko woo mun ma dëgg la ay loolu am na. c'est bon ah alors mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax di leen jox seen wàccuwaay alors ginnaaw bi ñu defee li nga xamante ni moom mooy conférence de presse bi fii ci kër Aziz nga xamante ni yaay ji ak rakk yaay ji toog nañ wax li ngeen xamante ni moom moo leen metti ci libération Nabou Leye ñu ngi taxaw ak beneen frère beneen sœuru Aziz Dabala di Aïda moom xàmmee ngeen ko ci écran yi moom aussi gis ngeen t-shirt bi mu sol di réclamer justice pour Aziz Dabala waaye bala ñoo sol dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi Aïda ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay yéen ñëpp képp ku fi teew maa ngi leen di fay maa ngi nuyu ñëpp. alors Aïda tey ngeen woote fii di naqaru li nga xamante ne moom mooy libération Nabou Leye alors lu tax dèjà gisuñu la ci table bi nga toog. tey dama bàyyi samay kilifa ndax boobu ba tey da ngay dégg nit ñi dañ naan xanaa Aïda rek mooy wax xanaa famille bi amuñu ay kilifa moo tax tey ji ma bàyyi samay kilifa toog man ma nekk ci ginnaaw parce que instant bi moom liggéey si suuf moo des moo tax ma nekk ci ginnaaw. ah d'accord alors libération Nabou Leye naka ngeen ko yëgee. ni ñu ko yëgee ñun ak ñun sénégalais ñoo ko yëgandoo de ñun ñu bokk Aziz nday ak bàyyi kenn waxuñu ko lu si internet bi lañ ko yëgee ku ci mel ni man ma woo suñu maître bu ma woowee suñu avocat mun ma carrément loolu amul yaa ngi dégg après si ëllëg sa si laa ko woo mun ma dëgg la ay loolu am na ñun nii lañ ko yëgee moom sax yëgu ko. seen avocat yëgul loolu. kenn waxu ko dara. alors bi ngeen ko yëgee naka la leen def. muy ma téléphone boobu kooku dafa waree ñëw ni ñu ko yëgee lu ñu def xanaa bettuñu ndax yaakaaruñ ko woon. non yaakaaroo leen ko. ah parce que mënuñu koo yaakaar pour man ñu affaire boobu buy am ñun biñ ko waruñu ko yëgee ci réseaux sociaux suñu avocat moo ñu ko war a wax loolu moo tax rek ñoo bett. lu tax libération Nabou Leye bi di leen déranger yéen. non déranger wuñu parce que ñun Nabou Leye takkaluñ ko de takkaluñ Nabou Leye setaluñ Nabou Leye yoon moo ko jàpp yoon moo ko bàyyi. lu tax mu jàppoon ko lu tax mu bàyyi ko loolu la ñuy laajte moom moo xew. lu tax ñu libéré ko tey yëgoo lu tax ñu libéré ko ak lu tax ñu jàpp ko. parce que tey jii yaakaar naa ne balaa ngaa bàyyi nit naa juge yéen a jugé juge amul fi dara amul. lu bari ñu ngi naan génn bi naturelul mystique da cee rax ak yooyu est-ce que yéen da ngeen di jàpp loolu. ah ñun wax dëgg yàlla moom xamuñu ci dara. alors ñu gis ni aussi tamit ñu ngi wax fi Aziz dëkkoon yéen ngeen war a dem récupérer bagage yeeg yooyu noonu appartement bi boobu ba tey mënoo leen fa teg seen i tànk et tout bagage yi ngeen war a récupérer loolu aussi lan ngeen ci wax. ñun dañoo woo waa DIC bu ñu leen woowee téléphone xam nga lu ñu wax kon yéen ba tey dama góor leen kër ñoom Aziz Dabala appartement Aziz Dabala ñun loolu la ñuy wax ñun ñii ñoom waa DIC bu ñu leen waxee ne dama ko kër ñoom Aziz Dabala ba tey ñoom ñoo taxaw nañu carrément kon yéen ba tey jii mais amagoo leen accès pour kër ñoom Aziz Dabala parce que caat bi ñoom yortuñ ko jox nañ ko police bi ñu jox ñu numéro boobu ñu woote ñooñu carrément dañu woowaat waa DIC ba tey jii amuñu accès si kër Aziz Dabala ndax yaakaar naa ne ñun mbokk Aziz Dabala war nañoo am accès si Aziz Dabala mais amuñu accès si moom ci lenn xamuñu si Aziz Dabala dara ñun daal comme genre ñun ak sénégalais ñoo yem xamuñu ci dara ñun moom dara xamuñu ko si. waaw loolu erreur bi nga jàpp ne ci ñan la. ah man dama jàpp ne erreur bi xanaa si ñu yor dossier bi la parce que tey ji bu leerul woon duñ defeere kenn mais pourquoi defeere police bu amul woon lu ko leer du ko jébbal xanaa waa DIC pare joxaat ko. kenn génne ko loolu dinañ am naqar dañuy lancer nag message président de la république moo jiite Sénégal jiite ñu nekk suñu président ñun ñëpp mais dafa am ndaw bu ñu jiite suñu biir suñu kanam ñu ministre de la justice xeebu ñu leen duñ leen jàngal seen liggéey waaw waaye ñu ngi leen di tàllal loxo di ñaan ci ñoom ndimbal ginnaaw loolu ñu ngi sant réew mi yëpp di gërëm réew mi yëpp di gërëm extérieur monde entier ñu ngi leen di gërëm di leen sant ndax bi lii amee kenn ku nekk def nga ko muy sa naqar àdduna bi yëpp kon bi Nabou Leye génnee tamit àdduna bi yëpp ak ñii am nañ ci naqar ñuy wax dëgg ñi nga xam ne nii leneen la ñuy wax ñi ngi wax leneen kon nag kàddu gi ma jël sama mag wérul ñu jëlloo ma kàddu ci kàddu famille bi looloo tax ma jël yooyu kàddu allahumma salli ala. yaay boobu bu ñu leen déggee mooy yéen instant bi da ngeen am jàppale daal da ngeen a jaaxle ci le fait que ñu libéré Nabou Leye te audition amul dara amul. très bien loolu moo ñu jaaxal
te li ñu jaaxal na àdduna li ñu jaaxal na àdduna bi yëpp xuma Sénégal bi mais àdduna bi la jaaxal ndax ku dugg ci internet bi dugg ci nit ñi dégg nit ñi li ñuy wax xam ne jaaxal na àdduna ndax ku jàngul xamuloo justice ni muy doxee sax ñu ni jàpp nañu nit yóbbu ko gendarmerie wala police dinañ la teg ki nga xam ne nii moom la ne liñ lay jiiñ moom nga ko def su sumaan koo xam ne dañ ko fekk biir këram rey bu ñaaw boobu moom ak Wally ñu jékki-jékki ñi ciy tudd ñu jékki-jékki bàyyi kenn mu génn noonu la ñuy toog ba gis ñëpp duñ ñu romb suñu xol yi di dagg te danoo am njaboot ci réew mi Aziz ku xool affaire am ni mu demee xam ni Aziz am na lu yàlla def ci moom ndax du ci moom ci deretam la. ñu gis ni boobu ba tey famille bi yéen ngi ni ànd ak dal macha allah. waaw di tax ñu ànd. waaye instant bii nii jàkkare am na ñu ngi dégg ci forti wéewu bay nii famille bi dañoo bëgg a def marche ngir naqarlu loolu. est-ce que loolu da ngeen koy dëggal wala da ngeen ciy waxtaanal. xam nga mënaguñoo def marche dañuy yëglu ndax lii boo gisee ñu woote conférence de presse dañuy yëglu ndax li tax ñuy yëglu mooy am nañu lu ñu naqari te bu doon fajal suñu bopp la kon du yegg si fii comme nag dañoo am justice wóoru suñu justice du réew jël lépp jébbal ko yoon police Pikine def enquête am ñu yóbbu ko di def enquête am jébbal procureur def li muy def leen mandat de dépôt suñu sañoon lépp loo xam ne ne dañ koy def suñu justice si réew leeralal ñu ko ndax bu ñu jàppee nit war nañoo wax lii lañ ko jàppee suñ ko bàyyee war nañoo wax lii lañ ko bàyyee. d'accord soxna si fi may jëwee rek mooy am ngeen avocat. am nañu avocat bi moo leen teewal foofu. lan lañ teg seen noppi avocat ak lan lañ ko wax avant libération bi di am yëg na wala yëgul. yëgul. ci nan la leen ko annoncé. yëgul ndax ñun dañoo toog rek dégg ko woo ko mu ne moom yëgul te moom mi ngi def toujours du jot pour affaire dossier yi mais moom jotigu ci. parce que dañ ne ni ñu ko bàyyee libération lañ ko bàyyi wala dañ ko def seen libération wala contrôle judiciaire ban façon anam lañ ko bàyyee. man de dañoo dégg ne rek na bàyyi nañ ko. ñu toog foog ne dans 3 ans 4 ans dañuy àtte dossier bi voilà. ñu gis libération nag ndax loolu xawul lënt na àdduna du ñun rek la lënt suñuy xel ndax Aziz deewam bi du ñun rek la naqari Aziz deew rayuñu ko moom kenn danoo ray ñu bare famille lañ ko rey li lënt bopp lënt suñu bopp loolu ci la gën a bopp moo tax sànq ma wax la si sama biir wax dañoo wóolu suñu justice Sénégal looloo tax waxuñu ci woon defuñu ci woon waaye comme nii la demee nag ba nii la demee ñi ngi déglu après suñu conférence de presse bi ba xam fan la ñuy mujjee ak waa justice. ñu ñëw ci kaawu Nabou Leye ba Aziz Dabala génne àdduna dafi doon jaamante ñëw na fi 2 fois d'affilée gis nañ moom mii doon seet si waa famille Aziz Dabala lan la tegoon seen loxo. man xam ne war nañ ko war a mën a. man bi mu ñëwee fii bi ñu ñëwee suba la ñuy saraxal da Aziz Dabala sol yëre Baye Fall def kàngoro li ñuy wax xale yi day sol nii tapition toog moom ak frère am ak yaayam dafa sëgg tegul dara ci sunuy loxo lu dul dañoo ñëwoon di jaale ndax suba bu ñu ñëwee ci sarax si mën nañoo def Nabou Leye lu ñaaw ndax bi muy ñëw léegi ci biir kër gi dañ ko doon yuuxoo ci mbedd ma ne ko Nabou Leye mu ne ma ne ko Nabou Leye mu ne ma ne ko barke Serigne Babacar Sy mi ñu yaakaar deretu Aziz bii képp ku ko laalal ci suuf doo rëcc bu dee defoo dara nag yàgg yàlla boo defee dara di nga feeñ. loolu nga ko tontu man maa ko tontu loolu sama gémmi. léegi moom ginnaaw si loolu sama famille ñëw nañ fi. waa famille ñëwaat. wala bi ngeen déggee ni génn na famille ñëw nañ fi. famille ñëwuñu fi déggantewuñu kenn. donc je pose des questions maman baal ma waaw. bu fi ñëwee est-ce que booba léegi dégg ngeen fi famille am. dégg ngeen fi famille maman est-ce que booba léegi famille ñëw nañ fi. ah maman. famille gisuñu famille. waaw dégguñu famille suñuy famille demuñu ci ñoom. suñuy famille ñëwuñu ci ñoom. ki nga xam ne ni mooy coupable bu muy Wally def nañu li ñu war a def ndax kër Aziz la nekkoon Aziz def ko comme doom du mu rakk du mu bokkal ndey ak baay dem nañu kër Wally masawu leen ndax fi mu génnee àdduna foofu la Aziz génnee àdduna waaye waa kër ñoom Nabou Leye jeudi ba ma la fi ba mu fi ñëwee kañ la ba lañ doon saraxal Aziz samedi moom mu ñëw fi vendredi la fi ñëw ay 6 heures bu mu ñëwee ànd ak yaayam ak tantam ak magam bu góor sëgg nanguwul kanamam peeñ di jooy ma ne ko Nabou Leye looy jooy defoo looy jooy
mu ni si get xool ma ne ko boo ci laalee lu toll na karpata lay di nga fee ndax doomu aadama moo mel noonu moo deful dara nag amul problème man lii laa ko wax. depuis boobu ba tey déggante waatu ñoo seen famille wala ñu wax ak ñoom wala kenn wax ak ñoom. d'accord mais moom mi doon jëflanteeg Aïda wala suñu yaay ji lu bëri yan kàddu la doon gën a yëkkati ci mbir. man Nabou Leye boo bëggee dëgg kii moo ko yar ndax ba may ànd ak Aziz ñoom ay xale yu ndaw lañ tubaarkalla seen yaay yi di jaayee fii ci marché Thiaroye ñuy ànd ñoom ñaar di dimbali seen waay kon nga xam ànd boobu yàgg na kon donc Nabou Leye